What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Yeah, they got my Pop J, Ibrahim Ndao, Mustafa Man, and good from Belgium. They got my guy, big hip hop. Yep, for me, neck, Malachon, and le diable, you know what I'm saying? Bon, sama gars, je vais parler du clash Karbala Hakill. You know what I'm saying? Mais plus particulièrement, Hakill, il faut me gagner quoi. Là où Hakill a gagné dans ce clash quoi, tu vois. Parce que le titre de l'image moi, Hakill a remis BMJ à sa place, tu vois. C'est là où moi il est né, tu vois. Des fois qu'on clash bif directement, tu vois. Mais à travers clash bu mu am ak Karbala, boy yi xam na ci seen bopp. You know what I'm saying? Boy yi ku si nekk xam nga maanaam tool golo xam na tool bu bëri xaj léegi balaa may xuus ci loolu noonu carrément damay ñëw ci clash bi bon clash bi bu mu amee Hakill la Karbala tu vois début bi misunderstanding la parce que Hakill leen dafa jël ay baar mu jëlee ay baar mu dóor ko ak Karbala il s'est senti un peu visé moom mu ñëw indi canapé coow dóor saa yi ñëwaat indi ay comment dirais-je canapé X reply kii reply tontu affaire yooyu noonu quoi bon clash bi amoon na niveau quoi tu vois man li ma gën a neex ci clash bi mooy les deux MC tu vois ils se sont voués mutuellement du respect parce que Hakill à travers clash bu mu def ak kii émission mu def ak Pape Sidi Fall recognize na talent wu comment dirais-je talent wu Karbala tamit 12/5 bu mu amee interview ak 221 quoi donc mutuellement am na respect quoi tu vois. li waral nag man Karbala moo win parce que Hakill dafa fekk Karbala ci zone de confort am zone de confort am mooy maanaam tey jii dafa mel ni mbër mu ñëw rek dugg arène directement ak mbër moo xam ne tey jii maanaam dafa yàgg mbapat Karbala dafa yàgg def ay saayfa moom la woon ay dip ay ngaaka ñu bokk saayfa di jëm mef tu vois donc kuy jàpp jaan doo faale jiit quoi tu vois Hakill nag moom tàmmul woon def yooyu noonu quoi ay tournoi maanaam def ay flow up comme ne ay wan doon def ak yooyu noonu tu vois bien vrai que nag dafa bëre ba dee bind ba dee parce que Hakill il a une belle plume ba pare la été à la hauteur quoi tu vois parce que pour man tey clash su fekkoon tey Karbala dafa jàpp ne moo ëpp booy bi doole trop bu génnee canapé coow saa yi génn canapé X rek day jeex quoi daal dóor naa ko mais troisième round bi ci biitu Bronx bi le Karbala créé différence quoi foofu la kii ni quoi mais fi ma naan Hakill il a gagné Hakill fu mu gagné ci clash bi mooy maanaam tey jii mën na perdre battle bi moo Karbala te il a perdu dignement tu vois parce que Karbala moo foofu zone de confort Karbala la parce que moo gën a tàmm ay saay fa tàmm ay fa yoonu quoi tey jii ñoom ñaar dañu am ay fort quoi Karbala boo gisee moo gën a underground moo gën a mbapat moo tax mu dóoree foofu noonu quoi mais artistiquement parlant boo jëlee Hakill moo gën a complet Hakill mooy tegu ci biitu Niger yi Hakill mooy def ay love song Hakill moo gën a polyvalent quoi tu vois mais fu mu ñëwee ci Karbala maanaam bif bi maanaam clash bi fu mu amee Karbala mooy gën a nekk zone de confort parce que tam mën a di mbapat quoi dafa mel ni tey nga jël ab rëg-rëg tey ji rëg-rëg benn mbër bu doon bëre tey ji maanaam tey ji beneen mbër combat bi lu muy gën a durer en longévité rëg-rëg di gën a am confiance parce que tam mën a di bëre loolu ay ndef lañ parce que mbër muy bëre ay 40 combat la ci benn guddi tu vois moo tax rëg-rëg boo gisee tey ji mu daan ñenn mbër yu bëri bu leen yóbbu à l'usure da leen daan noonu la mel quoi Hakill du mbër mu tàmm loolu quoi maanaam tey ji moom studio artiste artiste boo xam tey ji studio lay nekk di perform di créer affaire di def affaire yi quoi tu vois contrairement wu ci Karbala moom tey ji tàmm mën a dem ci ay saay fa génn nii quoi moom ay dip ay ngaaga tàmm nañ def ay saay fa battle ñu dóor noonu quoi tu vois donc la différence c'est un peu joué si loolu noonu quoi tu vois mais ku ci nekkal sa fort Karbala lyriciste la mais boo xoolee dafa xaw a tënku maanaam moom tey ji benn flow la quoi moom maanaam flow maanaam comme sonnerie iPhone quoi benn flow bi lay tàmbali indi muy deewu kaña muy kurpañ toujours rek même baar yi lay rawee même level bi lay dóoree quoi tu vois contrairement à Hakill bi nga xam ne tey ji maanaam dafa am diversité boo jëlee mixtape bu mu mujjee génne nii tu vois ay biitu Niger sound la def foofu noonu troisième baaraam diversité tu vois donc Karbala moom loolu la war a mën a job quoi maanaam tey ji bu bëggee imposer wu ci game bi moom Karbala muy taay ji Chine tu vois dañu war a maanaam ay lyricistes lañ mais dañaa xaw a dañu xaw a monotone quelque part quoi dañu xaw a monotone li ñuy def dafa xaw a monotone quoi maanaam amul ouverture quoi léegi ñoom ay lyricistes lañ mais bu ñu bëggee tey ji they have to be more musical dañu war a am musicalité quoi di créer sinon rek mooy loolu quoi dañ aay mais duñu lekk xaalis rek duñu jaay quoi tu vois maanaam lii rek ñoo leen di recognize quoi te loolu taxul ngay dund quoi léegi su ma ñëwee ma ni Hakill il a remis BMJ à sa place loolu mooy li am tu vois Hakill ñàkk na battle bi moo Karbala mais gagné na
gagné na beneen affaire parce que une pierre deux coups la gagné na beneen combat muy lan daa am ay boy yu ko toppoon tey jii mel ni ay xaj yu gis yàpp tu vois ay BMJ yi souvent BMJ moo gën a sonal tu vois parce que BMJ bu lu Hakill wax rek Reptyle moom mooy songu quoi jàpp Hakill isinfil di ko chargé Hakill na moom du tontu BMJ parce que il ne boxe pas dans la même catégorie au fait parce que tey jii moom nee na booy yi dañaa ñëw gàllam Cité Millionnaire tu vois moo leen di bindal di corriger seen texte moo leen yóbbu Reptyle moo leen def lii quoi donc moom nee na si santé moom Hakill def toujours ne moom xanaa Dip wax seen gannaaw bu Dip waxee mën na ko tontu mais du tontu boo yooyu loolu quoi parce que lamb boolewu leen quoi yéen au fait donc Hakill battle bu mu def ak Karbala occasion la pour mën ne booy man je ne boxe pas dans la même catégorie que vous parce que xoolal tey jii maanaam moo Karbala 5 days isaan fil non stop ñuy drop te dañuy drop génnuñu ay puub de génnuñu ay day quoi ngeen baal ma si terme bi lu ñu génn rek maanaam day am level day am rythme am fond am forme 5 jours d'affilée la ñuy def ko du ma ne BMJ mënu ko de mais ça me surprendre rek quoi man dina ma bett trop mu def ko quoi parce que comme li ma wax rek mooy booyoo doon te bu doon rab ñoom mbappatuñu quoi booyoo mbappatuñu dañoo ñëw rek xëy na jamet quoi peut-être am nañ benn opportunité ñu saisir que mooy lan ils ont été à côté de Dip nekk Reptyle Music gars yi pousse leen au devant de la scène quoi tu vois mais du boo yoo xam ne tey dañoo mbapat dañoo xëy rek am licence arène ñëw di rap nii quoi tout le contraire ay rappeurs yu mel ni ay One Lyrical wala ay kii parce que Hakill bi muy ñëw Reptyle Dip moo recognize talent am ne xam ne booy bi am na talent ko kañ dem job tu vois mu ne ni kii dafa am talent bokkul ak booy xam tey bu ñoom bi ñu dem Reptyle dañu doon dem foofu di prise ba Reptyle xaw a raflay MC tu vois gars yi jëlee ne leen kaay bokkul donc circonstance yi ñu ñëwee ci làmb ji bokkul tu vois boo xoolee tey loolu mooy li Hakill def Hakill nu mu tenir tet Karbala nii wala kii nii parce que booy bu mel ni BMJ tu vois daan every day all day daan sànni pic Hakill di ko bañ a tontu gars yi di coow mais ku xool classe bi ku déglu ba pare xam ne gars yi bokkuñu sa level yi bokkuñu sax ay dimension yi ñuy demee quoi parce que mooy li ma wax rek Hakill dafa assuré tu vois dafa assuré old new school la ñoo dàq rime exemple teg beat yëpp la tegu ay Bronx trap yëpp la tegu di fekk Karbala mu nekk rek zone de confort parce que yàgg na def loolu quoi donc Hakill man dama ne perdre même bu perdre fële gagné na fii gagné bi mooy lan tey ji booy ñoom bu ñu toogee ñoom themselves toog ñoom kese alone dañ ne saa ay booy man kii de su ma classe demoon ak moom classe damay tey Hakill la leen wàccee parce que bokkul dama la du ay kii de duggee si jo mumble rappers def ni de 5 jours it sur it Karbala day génn saa way tontu Hakill génn Karbala tontu tu vois du ma ne booy mënuñu def loolu mais bu ñu ko defoon tey ji peut être mën na mbalit la ñuy génn wala je sais pas leneen quoi mais man góob mënuñu ay BMJ am nañ niveau boobu noonu quoi pour man tu vois ay booy lañ rek parce que léegi mooy li ma koy waxee rab bi léegi moom rab nawetaan la quoi tu vois rab nawetaan la quoi parce que tey ji booy leen may chance mooy tey ji dafa mel ni boo ñëwoon ci làmb ji dañuy nekk écurie Fass boo fa nekkee da ngay feeñ du bokk ak booy bi nekk ci hood bi tey jii nekk ci écurie boo xam ne tey jii écurie gëm sa bopp la wala écurie bëgg sa ndey kenn xamu leen tu vois boo nekkee Reptyle rek day mën ne nga nekk écurie Fass quoi Moustapha Gueye da lay poobar Mbaye Gueye da lay poobar mooy ay booy BMJ quoi Reptyle nga nekk da booy di moo lay may buzz quoi am nañ talent nag quoi ci rap bi ñuy def nii quoi mais bokkul les aigles ne volent pas avec les pigeons quoi donc foofu laay waxee ne tey jii maanaam Hakill il a remis BMJ à sa place sans pour autant mu génn son clash ko wala mu tontu ko quoi dafa ne ko booy dafa mel ni ñaari mbër yu bëre quoi mu ñëw tey ji booy bi maanaam tey ji mbër mi ma nekk mbër booy benn booy di ma sampal dënd ma dem jàpp Balla Gaye téye ko dóor ko malmené ko wala ba may bëreeg Balla Gaye bëreeg moom bëre bu metti ba ñaan Balla Gaye tey sonn na donc mbër mu ndaw bi toogoon këram di ma dëgg daan comme nga kii may def li Balla Gaye non gëm naa ne su ma dem mooy loolu donc foofu laay waxee quoi de grâce nag xoolal jëluñu ay parti pris you know what I'm saying we're just analyzing you know what I'm saying Sénégal dafa metti da ngay def chronique di analyser li nga xam ni dëgg lay doon mais da ngay gis benn jël BMJ fa alewul kii man genre fans yooyu ñoo tax sa papa doo bëgg a wax ci rap tu vois da ngay wax dara ci rap boo waxee dara ci rap benn boy fàqee fële ñëw naan laan përëër yi parara da nga bañ kii ñun bañuñu kenn quoi mais tamit dëgg bu dëggee da nga koy wax man samay analyse dama koy def mais da ngay analyser parfois nga ne BMJ fii gaañ na ma mën na rap suba nga ñëw BMJ def leen nga waxee contexte bi ñu jël contexte yi jàng contexte yi bokkul mën nga ñëw fa ne BMJ mën na rap mais bu terewul na bu saay fa toxee nga ni Hakill du moromu BMJ man yooyu ku ko ciy bañ moom bu la neex nga dem feneen quoi parce que man li ma sentir laay wax mooy fan sa Akhlou Brick yi fu ñu toll naa laa ne Akhlou Brick day eyes ak get them rap sur le plan rap da nga leen di kiffee yéen am seen da ngay kiffee Akhlou Brick mais bu ñu ñëwee tey ji ñoom ñëw taxaw assumé wuñu mais da ngay xam ne Akhlou Brick assumé wuñu parce que boo déglu seen son yi nga xam ne ñii assumé wuñu dañuy wax si ay prix yoo xam ne bu ñu taxee duñu ko assumé mais loolu bokkul ak Akhlou Brick mën na rap wala mënul rap mais bu ñëwee def affaire yu fake di wax ne maanaam yaa Akhlou Brick li ngeen def tegoo ko fenn bu leen jàppee nit ñu dof
mën nga xam rek lu ñuy wax dañ koy téye donc loolu la quoi analyse bi quoi bu ñuy analyser du question dañuy far wala dara quoi mais loolu la Hakill a remis BMJ à sa place remettre ko nii parce que dafa def benn son clash ko nii mais dafa def benn clash boo xam ne moom Karbala di nga xam ne kii moom booy yi bokk ni de dimension léegi su fekkee booy li may wax dañu koy dindi léegi xayru léegi la BMJ aussi ay si bëtam doon na jéem a sot sax di jéem a ay pic di sànni ay pic si suuf tu vois mais en âme et conscience xam ne ni moom Hakill ndaanaan la suppa ndaanaan la surtout nag ci rappeur new generation yi nga gis ko xam ne tey jii mën a dem ñëw tey jii di def ay clash di saay fa di génn nii ay son di ko def pendant 5 jours te son boo génn day am level donc loolu rappeur moo koy def quoi saa nag mooy loolu I was just analysing quoi man aw ma benn en ak BMJ dama koy get dama koy kii nii mais analyser dañu war a am esprit de dépassement bàyyi ku analyser da ngeen defe ne xas la wala wàññi la wala ay lii nii ku waxul lii nii wax la ca des ku waxul lii wax la ca des tu vois level yi bokkul léegi boo leen bëggee nag yéen man si BMJ yi ngeen ñëw naan non dafa bañ wala sa ay leen déclenché leen classe wala ngeen tegle 5 jours di génn son bif ñun ñu gis wala te xam tegu tubay sama gars yi doo leen cloche gi ma la coon la woon lépp lu mu wax lu kii rek nga xam ne tey faruma fenn I was just analyzing you know what I'm saying waaw lii la laay wax léegi yow fekkee samay opinion kiiw la si suuf nga bind la sa li nga xalaat quoi mais man coon lii laa xalaat doo leen cloche bi sama kanam gu ñaaw gu yaatu gu génn ma la coon la woon maa ngi ñëwaat léegi ci yeneen vidéo I love hip hop